Sayyidatuna Aïcha moo ko wax mësul xam yonent bi li mu sëy ak moom yëpp ndaw la te dafa bari xam-xam te dafa réew xamul ku yonent bi ba ni mu daan def boo timis dee jege mu taalal ko làmp bi timis jege nag néeg bi lëndëm gisul làmp bi yonent bi agsi mu seen làmp ba keroog la jëkk a seetlu ni ndeke góor gi lay sëyal lu mu ci xam xale la mu ne ndeke góor gi laa di sëyal mi ngi janoog kawaru bopp bi mi ngi janoog bakkan bi mi ngi janoog jébbi te timis la janoog làmp ba te làmp tàkkul waaw mu xam ni du leeru màdd leeru jawhar la ca la ko waxe baytam yu yéeme yooyu la ba agsi ci xuliqta mubarra'an min kulli aybin wallahi xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tasha seetal loolu mu ni ko dafa mel ni yàlla bi mu lay bind nag daf la invité nga ñëw mu ni la noo bëgg a mel nga naan ko nii laa ko bëgge nii laa ko bëgge mu topp la ci ka annaka qad xuliqta kama tasha moo tax Maodo ni tallahi ma xiftu taxniidan ala qasam charwaahu ma dammahu l asdaafu min tuab تالله ما خفت تحنيثا على قسمه شرواهما ضمه الأصداف من التهم يا إلهي وجيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم والله بيت فهو الذي تم معناه فهو الذي تم معناه وصورته فهو الذي تم معناه وصورته ثم صافى حبيبا بارئ النسم وسليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار بالقدم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم سليا يا إلهي وسيا أبدا أنا محمدا المختار بالقدم منزه عن شريك في محاسنه dañu ko jàng fekk sama turandoo ngi toog mu wax ci ñaari baat yu boole bayti sayyidatuna Aïcha ak bu Maodo ak bu imam Bosri
dañu woy ñaari baytu yooyu mu xool mag ñi dil xool ko mu ni leen huwa alxaybu fi shahada waaw ñaari baatam yooyu mu sànni mu jeex huwa alxaybu fi shahada nee na yonent bi mooy antimatière par excellence dépêché auprès de la matière waaw te loolu am waaw loolu am